tabaski Baye Modou wala Baye Modou ak tabaski bi Baye Modou ak tabaski bi at mu jot mu def opération tabaski dem jëndi xar dëkk indi ko waaye daal bu jaayee ba affaire yi jàll moom Baye Modou daal lay perte at bu jot waaye mbokk yi lay perte la Baye Modou loolu luñ la bëgg a indi di la wax li xaar ko ci kanam feew vidéo bi di nga xam Baye Modou mi di tax at bu jot muy jaay xar te du gis la muy jaay. Baye Modou tabaski jib si na def na nam daan def dugg na ci àll bi dem na côté Mauritanie dëkk ak dëkk jënd fa camion xar indi ko fii ci dëkk bi ci suñu réew di Sénégal. Baye Modou ko actif la ku am lijjanti la waaye ku nit ñi xam la ndax lii di opération tabaski def na ko ay at yu bare ay nit ñi waxoon sànq moom Baye Modou at bu jot mu génne ay millions dem ci àll bi jënd ci xar yu bare waaye résultat daal du ci am. Baye Modou ñëw na xar yi yegsi na exposé na ko teg na tàntam bu rëy tudde ko gétt ambiance. Baye Modou client yaa ngi ñëw cliente yaa ngi ñëw Baye Modou bu dee client bu góor mi ngi wax ak yow fexe ba jaay la waaye nag ci njëg bu seer boo waxee moo lay ci njëg bu seer ndax nee na xar yi fu mu ko jëndee dafa sori te dafa seer waaye Baye Modou xale yu jigéen ñi dañ ko sonal ndax gétt ambiance bi mu tuddee gétt ambiance ndax moom bu ñëwee mu nga teg ak bultu fam dugal ci ay son mi xew ngir rek animé lii di gétt gi waaye bu fekkoon ci loolu layam kon gétt gi ambiance bi dana neex dana bari client waaye ci biir loolu mu xëcc xale yu jigéen yaa ngi dugg di génn client yaa ngi dugg di génn waaye kii di Baye Modou lenn rek mooy problème am mooy jigéen bu xees. Baye Modou boo dee jigéen nga ñëw boo waxee moom bare raayal ko si kinam ba moom Baye Modou fàtte na opération tabaski ba muy def fàtte na sax dëkk ba mu dawoon jëndi fa xar yi ndax problème bu faiblesse boobee la Baye Modou am. Baye Modou xale bu jigéen ñi day ñëw toog ak moom wax ak moom raay sikkim bi waaye Baye Modou dafa xaw a saay-saay xale bu jigéen bi ni ko man de xar mi laa bëgg te xale yi nag xar ma gën a mag la ñuy joxe ni ko bee da laa bëgg. Baye Modou tamit lañu waxoon ba ngay bëgg a ñëw Baye Modou ni ko loolu de mën naa ne li fàttali gétt gi nekk dafa am benn tool bu nekk ci ginnaaw. Baye Modou xale yu jigéen ñi ku ci ñëw wax ak moom ba tuddee ko ni ko dama bëgg a xar Baye Modou ni ko mën naa ne de waaye daal sama ginnaaw tool bee daal lañ fa jàdd waxtaanu biir ndekk bi ñu noppee daal daar kàlla. Baye Modou jàppee ko noonu waaye xale yu jigéen ñi tey du ñëpp nag ci ñi ko sañ wax am na ñoo xam ni seen dignité wala seen valeur xamuñu ko ba tax na bu tabaski ñëwee ñuy jaay seen ngor ñenn ñi bëgg caa am xar ngir lan boo waxee ñu ni suñuy waajur lañ koy wutal sama yaay wala sama papa ñenn ñi cheveux naturel la ñuy bëgg jënd ba tax ñu sànq seen bopp ci xale yu góor yoo xam ni amuñu xel wala am nañ xel sax waaye jëfandikoo wuñ ko. ñu ñëwaat ci Baye Modou mbokk yi Baye Modou client yu góor yaa ngi ñëw mi ngi jaay day jaay nag boo waxee mu lay ni la xar yi dafa seer bu dee góor nga dina wax ba jaay la nag def ci poos bi waaye yenn xale yu jigéen ñi bu ñu ñëwee bàyyal ko si kinam boobu ba mu teg son yooyu ak ambiance ba wala nga wax la mu def
wala nga def la mu wax gàdd ca tool ba mu am fu mu jaar ak yow wala noppee mun la xar mee de mën naa la ko indi waaye bu du jàppoo ko noonu. waaye yéen ñi tamit yenn xale yu jigéen bu ñëwee duñ soxla xar dañ leen waxoon sànq xam nañu Baye Modou liggéeykat la mi ngi lijjanti fu mu mën a nekk ci àddina bu dul tabaski sax ñëpp xam nañ ko ci koñ bi nii Baye Modou mi liggéeykat la waaye lu liggéey du taxaw ndax la xale yu jigéen yi dugg suba ngoor ci géttu ambiance am gi Baye Modou xale yu jigéen yaa ngi ñëw ñenn ñi xar la ñuy jël ci moom ñi ngi def la mu wax nag jaar ak moom fa muy jaar ak yenn ñi waaye ñenn ñi li mu jaay def ko ci caméra bi xam nañ ni macha allah moo tax dañuy waxtaan ak moom wala ñu jaar ak fa ñenn ñi jaar ak moom bu leen dugal xar tamit dana ci bucca xaalis boobe muy jaay jox leen ko. kon mbokk yi Baye Modou mi la tax dëgg-dëgg opération yi mi def ça fait des années di pex mi bëgg a ñëw ñi xam lan la. Baye Modou tabaski baa ngi jege xar yaa ngi dem mu xool fu muy denc xaalisam ci caméra bi xar yaa ngi dem xaalis baa ngi wàññeeku ca ngooñ ni day jënd tamit fu mu toll. Baye Modou jaaxleen koy commencé dugal ndax xale yu jigéen yi dem nañ ba xam ni gétt Baye Modou moom daal boo ñëwee rek ci yenn xale yu jigéen yi ma ko sañee wax def lam la wax ca ginnaaw tool ba soo paree rek mu jox la xaar wala xaali ñu dëkkee noonu tabaski baa ngi des juróomi fan mbokk. waaye Modou xaalis baa ngi génn xar yaa ngi génn mu dem ba dese ay ñaari xar wala ñett mu xool caméra bi ci exemple ku defoon ay millions ci opération nga xool xar yaa ngi jeex nga xool sa caméra vide xar ya dem caméra bi vide. mbokk yi Baye Modou moom ci boppam sax xar mu tabaskee ca këram fi mu ne xamagul lu muy def ndax xool na gafagaam gisu fa dara lu tax ñuy wax ak yoona bam ci am. Baye Modou commencé rëccu ni la ma daroon day dalati na ma li xale yi naan naar bi rayati na ma mu jaaxle mu ñu mën daal yàlla kenn xamul lu ma dara at bu jot nii rek at mu jot nii. waaye liñ ci jàngi mbokk yi mooy Baye Modou mi liggéeykat la waaye nag topp na cakaay topp na xale yu jigéen yi ba lépp lu mu liggéey lu ne rek ci ñoom lay dellu. lañ cay jàngalewaat mooy xale yu jigéen yi tamit ñooñu bañ a jaay seen ngor ngir tabaski daf benn fan ngir sëru naturel wala naan sama yaay lay wutal xar wala papa ci ay caaxaani kese loolu baaxut. mbokk yi Baye Modou tabaski des na benn fan jeexal na xar jeexal na xaalis Baye Modou amul sax lu mu tabaskee mu daalooti. Baye Modou taxaw jaaxle jommi ni man daal dëgg-dëgg lii ma dal lu ne ku seetaan vidéo bi tey liggéeykat na nga moytu cakaay ca moytu yenn ci xale yu jigéen ñi ñoom bëgguñu ko tardé te ko tardé ñoo la tardé. mbokk yi histoire Baye Modou ak li tax opération bu ne sax ak tefal ci mu def ko ci gis xaalis lii moo ko waral li la wax nii nag mi ngi noonu bu doon fàttee abonné bés ko notification bi ndax vidéo bi nga mën caa jot. seen xalaat ci commentaire yi ngeen indi ñu ko. yow wax ni ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni nii lañ wax dinañ leen indi yeneen histoire ci wolof ci ay extrait film wala di leen jaajëfal bu baax a baax seen mbégte mooy suñu mbégte yaa ngeen jëf.